مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص سعي عمدا. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar. mbokk yi yàlla na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ku bay dugub ñaata la ci am asaka war ko ak buy génne asaka nu mu ko génne ñaata lay génne. waaw dugub de ñi bay fii ku ci am lu mat juróom-ñaari bërigo ak genn wàll 750 kilos asaka war na ko. ni mu koy génne nag mooy mbay mépp lay peese nu mu toll mu xaaj ko fukki xaaj génn benn ba ñu tuddee ushur fukkeelu bi lay génne. bu doon fukki saako mu génne benn saako, bu doon téeméeri saako mu génne fukki saako. bu fekkee ne mbayum nawet la nga xam da doon taw. waaye bu dee mbay mu muy roose nag bu ko xaajee fukki xaaj day jël benn xaaj bi xaajaat ko mooy 5% lay génne. waaye bu dee nag mbayum nawet moom 10% lay génne. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit ku tëdd ak soxnaam nee na ñu def yaramu neen sàngoo menn mbalaan ba asamaan set mu ne ndax bu fekkee awray góor gi laal awray jigéen ndax loolu sangu dana ci war. waaw sangu farata de li koy waral mooy man yu mu génn ci nit moo xam day jaxas soxna moom génn wala daa génn da doon foo ci ay cëram moom génn ànd ak bànneex bi mu baaxoo àndal boo sangu war na. góor gu tàbbal awraam it ci awray jigéen bopp awra yu góor bu tàbbee ci awray jigéen sangu war na. loolu mooy waral sangu farata. wala mu tëdd gént di jaxasoo bi mu yewoo gis ne man yu génn na ci moom boo bàyyi sang da koy war. amma laalanteeg soxna si wala teg awraam ci buntu awraam te duggut man yu génn ca loolu du waral sangu. am na nag mas yu mën na caa génn boobaa jàpp lay waral ak raxas sobe si ak raxas jëmmi awray góor gi yëpp. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen bu sàkkoo ci boroom këram mu fase ko te musuñoo jote ndax day war jigéen ji mu delloo ko can gi wala déet. mi ngi aju ci nañ ko def rek bu neexee góor gi nga xam ne soxna si daa bëgg tas te tas gi lor nekku ci moom amul genn lor góor gaa ngi koy defal li mu ko war a defal moom daal moo jékki-jékki ne bëggatul. su neexee góor gi mu ne ko danga may jox nangam ma door laa fase. nit ñi delloo lim ko joxoon la ñuy wax waaye bu dee li ñuy wax summi konte ci mazhab Imam Malik waxaale bu juboo la. góor gi mooy laaj alal ngir fase ko bu fekkee ne soxna si daa bëgg a tas te du ne daa loru ci sëy bi ñu ngi koy defal li ñu ko war a defal moom moo jékki-jékki ne bëggatut. kon su neexee góor gi mën na koo ñaan baat mu may ko mu jeex waaye sañ ne ko ne du ma la may baat te joxe woo nangam gone jox ma la ma la joxoon mu juboo ci bu ko joxee mu tas. sañ na ko laaj lu ëpp loola sañ na ko laaj lu yées loola lañ waaye nag dañ cee juboo ñoom ñaar mu door a nekk fasem sumuy konte. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na laaj bu mu fi laajoon ne kuñ rawee ñetti rakka mu ànd ak ilimaan benn ilimaan sëlmal mu jóg andi beneen rakka mu ñaareele mu war a toog taaye mu fàtte ko ba jóg ba ay loxoom ak ay bëti boobu moom taqale ko suuf ñu ne ko na àggalee julleem te sujjóot qabla salaat. mu laaj ndax bu indiwaatee benn rakka day toog taaye wala déet.
waaw taaya ji da ko raw moo tax ñu ne ko nu sujjóot xabla salaam rakka bi muy indi nii rakkab ñetteel la te rakkab ñetteel kenn du fa toog kon day ginnaaw xas na jóg day indi rakkab ñetteelam jàng ci la ci war a jàng rukkoo sujjóot ñaari sujjóot jógaat indi rakkab ñeenteel bi subaa day doon julli goo xam ne taaya ji ci digg bi amu ci looloo waral muy sujjóot xabla salaam wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na tudd ndax xar mu góor farat la ci wala meneen xar wala nag ndax mën na ko waaw tudd de la ca gën ci mazhab bu Malik mooy xar mu góor mu am at wala muy muñ tàpp wala mu jigéen ñett yooyu amul nag mu jël bayu góor moom itam bayu góor bay wuñ tàpp bay wu jigéen bu jàllee nag bu jàllee giléem bu dee nag na am ñetti at bu dee giléem na am juróomi at niñ koy bàyyee xel loolu at yooyu mook tabaski na ko bokk li ñuy sart ci lu mat tabaski ak li ñuy tabaski moom la ñu sart ci tudd kon xar a gën bay topp ci nag topp ci gëléem moo ci mujj bu dee xar mi it mu góor mi moo gën wala bu ci nekk ci ñëw yi bu góor ba te kenn topp ko bu góor buñ tàpp topp ci bu jigéen bi topp ci wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dafa gis ñoo xam ne dañuy nekk ci jumaa ji buñ julee ba noppi toog di waxtaan muy laaj atteg loolu waaw jumaa de ngir jaamu yàlla la bu fekkee nag dañ fay waxtaan ci anam goo xam ne ñeneen dañ faa nekk di def yeneen xeeti jaamu yàlla ñuy wax ca kaw ci anam goo xam ne daf leen jaxase loolu daganut ci ab jullit bu dee nag ñoom danga ñoo koy dégg te muy lu jëm ci diine baax na wax ci jaamu yàlla bokk bu dee waxtaanu adduna nag loolu dañuy sib ku ko def ci jàkk wallahu taala mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne mook borom këram bokkuñ fi nekk li àtteeb lislaam ci muy photo ay awram di ko yónnee photo ay awra di ko yónnee di daganut ci lislaam ndax awra ab jaamu waru ko gis te fi muy jaarale di ko yónnee ci internet ak yu demee noonu ak téléphone yëpp nit ki mën naa jàpp ne ci loxoom dong la nekk yoonu fe nekk ci fekk demewul noonu am na ñoo xam ne buñ ci bëgg a jot mën nañ caa jot am na ñoo xam ne day jaar ci buum yi yëpp di jaar ci jokkookaay yi am nañ luñ ci soxla mën nañ caa jot su boobaa nag kon nit jàmbur mën na ko gis te loolu daganut ci ab jullit wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci jàkka ji nee na julli timis biñ jullee timis ba noppi nag muy taw ñu daal di julli gee far taw ba tëj leen fa ba gee jot nu ñuy def ak ndax nee na ki nga xam ne day dégg ñu noddu te nekkutoon jàkka ji waaye këram sori fa sañ na ànd ak ñoom julli waaw boole julli de am na dagan na waa ci kaw yi sart bi ci jiitu bokk na ca da nga koy yéene ba ngay julli timis maanaam bu fekkoon timis daa jot ñu ñëw ci jàkka ji mu xiin wala mu tàmbalee taw ñu yaakaar ne taw bi mën naa wéy ba geey te yoon wi lëndëm wala ndox mi di bari su boobaa sañ na ñoo julli timis noddu niñ ko baaxoo noddu toog tuuti daal di julli timis buñ sëlmalee noddu goo xam ne kenn du ko noddu ci rajo ci biir jàkk ji lay yem buñ sëlma daal di julli gee génn tëj jàkk ji dem bala leen taw ba ub ci anam googu booyee dagal na waaye bu fekkee dañoo julli timis ba noppi door a gis ni xiin na wala mi ngi taw foofu suñatuñu boole ndax boole dañ caa sart nga yéene woon ko ba ngay julli ko jëkk ga kiñ may muy boole it mooy ki ne ci jàkk ji waaye kay ne këram moom moo xam ma ngay dégg waa jàkk wala déggu leen boole ay julli ngir ab taw kii ne ci jàkk dong lañ ko mayee muy di boole timis ak gee waaye ku ne këram moom dañuy julli yéene ci waxtaw wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne daa amoon borom kër sëy ak moom ba am ak moom doom ginnaaw ba nag borom kër ba ne ko jurul doom ji mu ne ndax sañ naa jëfandikoo test ADN ngir saxal loolu ak bu ko defoon luy atte bi lislaam ci loolu waaw lislaam de doom ji juddu ci buum day jàpp ne bàyyi ma ko jur al waladu lil firaash bu fekkee ne dañ ko may borom kër bu wéet ak moom ginnaaw wéet gi mu am doom te diggante bi
ëppul juróomi at dañuy jàpp ne moo jur doom ji. lu dul góor gi ne ba ma sëy ak moom kat ginnaaw bi dama koo laablu ba mu gis baax te ba ma ko laablu ba mu gis baax joteetuma ak moom te su boobaa ngir ñu nangu ko dañuy def li'aan ñoom ñaar di bokk toog waat góor gi saxal ne jurul doom ji wërëb ñaan yàlla boppam bu fekkee ne li mu wax du dëgg jigéen ji saxal ne moo ko jur ñaan yàlla boppam bu fekkee ne góor gi wax na dëgg boobaa dañ leen tàggale moom doom jooju duñ ko yéegal ci góor gi. waaye bu loolu amul nag ku judd ci buumu sëy ci anam googu ñu wax day jàpp ne bàyyi ma ko jur. loolu ku wax soxnaam lu mel noonu ñu may la ko nga jaxasoog moom laabluwoo ko mu am doom ci diggante boo xam ne matul li ñu wax nii boo nee ko juruma doom ji day jàpp ne da nga koo xas kooku war na caw góor gi juróom ñett fukki yar ci wax jooju. bu dee nag ay test ADN moom l'islam fi mu koy mën a bàyyee xel rek mooy ay doom yu jaawaloo woon masalan ku ne sama dooma l'islam li ñuy tudde xiyaafatu nga xam ne da daan xool ñi xam deret day sukkandiku ci loolu ngir xam ne kii kat kii ñi koy xëccoo kii ko ci jur ci anam gu mel noonu manis naa jëfandikoo test ADN xool kañ na ña koy xëccoo ka ko ci jur ñu jox ko waaye bu dul loolu nag dis ko jëfandikoo wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dub jullit ndax dagan na ci lislaam muy dugg ci jàkka wala muy dugg ci barab boo xam ne nit ku baax lañ fa denc ngir di fa siyaare. waaw dugg ci jàkka de ci madhabu imam Malik dañ koy tere yéefar yéefar mooy kudul jullit dañ koy tere mu dugg ci jàkka lu dul lor ñoom sax dañuy wax daruratu amal maanaam ab liggéey bu ñu fay soxla ci jàkka ja loru ca te moom moo ko fi man wala moo ko fi dàq wala liñ koy defee moom moo ko fi gën a yombule bu dee lu mel noonu mën nañ ko may mu dugg fa def loolu ay bu dul loolu dañuy tere ku dul jullit muy dugg ci jàkk. bu dee nag ay barab moom ay armeel moom terewuñ ku dul jullit mu dugg ci armeel wallahu taala alam. bokk mi laaj ne daa ñëw ci julli fekk ñu taxaw di julli rawee ko rakka ci rakkam ñaare bi nag la ànd ak ñoom rukkoo siggi biñ toogee taaya biñ toogee taaya mu ànd ak ñoom biñ sëlmalee nag moom mu jóg daal di fay rakka bañ ko raye woon jàng ci Faatiha ko sax mu laaj ba xam noonu la wala déet. mbokk mi laaj nee na kuy naafila allahu akbar yi da ko wala béral wala da koy yelu. waaw julli ci boppam naafila ak farata bu dee ilimaan dañuy bëgg mu béral kabar yi ngir ñi roy ci mu mën koo dégg kabar yi tàmbalee ci kabar armal ba ci sëlmal gi. bu dee maamoom kabaru armal ak sëlmal lay béral li ci def yëpp dañuy bëgg mu yel ko xanaa kuy jottali bu fekkee ne aajo woon nañ jottali. bu dee kenn kuy julli nag muy farata muy naafila moom dañoo bëgg mu yelu ay kabaram yëpp wallahu taala. مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص سعي عمدا